بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه wa sallam. ñu ngi nuyu mbokk internet yi ñu suivre ñu rawatina ñi nga xam ne abonné nañ suñu page suñu chaîne YouTube bi macha allah ñi abonné wul ñu leen di sàkku ci ñoom ñu abonné te way di partage vidéo yi di ci dimbali jaamu yàlla yi te aimé vidéo yi ku ci am ay soxla mun nga ko commenté incha allah bu ñëwee nañ ko tontu ñu ci sàkku ay secret mun nañ ko commentaire ci bind ci commentaire yi bu ñëwee ci kàttanu yàlla dinañ leen ci jàppale wala ñu woote ci numéro boobu di 78 164 41 08 mooy numéro whatsapp bi wala 75 630 67 17 incha allah soxla ay jàppandal ci ay ndimbal ak lépp ci kàttanu yàlla bu ñu defee siñ danañ ni ci jokk ak ñoom incha allah bu loolu wee ñu ñëw tey ci secret boo xam ne nii day dindi njabar ci doomu aadama bi ni ma koy faral di waxee doomu aadama war na am kaaraange koo xam ne rawatina jamono ci képp ku dal sa kaw dana yàqu képp ku la liggéey dana yàqu bari nit ñi bari nañ ay jafe-jafe te dara jàpp leen lu dul njabar ñenn ñi cat waaye ci kàttanu yàlla càngat bi ñuy wax képp ku ko yàlla mun loo bëgg a def ko bëgg a bind ko la nga bindulu ko ci kàttanu yàlla waaye képp koo koy bindulu na nga ko weexal ba xolam set incha allah bu leen bëgg lu yomb waaw dem ci daara rek ñu bindal la yëkkati téeméer jox leen loolu doo gis dara bu ko defee mooy indi sangu naa ba sonn lépp loo gis rek dafa am xàq incha allah waaye ci ginnaaw ci kàttanu yàlla daal càngat bi képp ku ko jëfandikoo lu mu munti fekk sa yaram dana ko dindi moom set wicc incha allah waaye balaa boobu ñu ñëw ci suñu jaaro bayre yi nga xam ne jaaro xaqiiqa yi nga xam ne dañ ko yombal ci jamono ji wàññi nañ ko di ci def xéewal bu baax a baax a baax ak ñi nga xam ne dañoo yittewoo téere yoo xam ne nii ndomba goo xam ne ndomba kaaraange lay doon yemul ci kaaraange waaye da lay aar ba aar la ci wàllu ay jam-jamu paak ak yu mel ni ki yooyu ak ci wàllu accident yëpp dala ci aar ci kàttanu yàlla incha allah ak mbaaxam ñi nga xam ne dañoo yittewoo wàllu nopp it yor nañ ci nopp yoo xam ne incha allahu rabbi buñ ci jokk ak nit ki ba defal ko incha allah kim ci nopp du diire 24 heures te deful effet incha allah waaw bu loolu weesoo buñ ñëwee ci secret bi nga xam ne indi nañ ko tey muy secret boo xam ne day raxas mboolem loo xam ne ay njabar yu ne ci yaram ay làmmeñ cat li mu fekk sa yaram umu da koy dindi incha allah nit ki boo ko bëggee da ngay bind li nga xam ne mooy fatiha nga teg ci suuratu taaha ba ci aaya biñ naan wala yaxluqu saahirun min xaysu ata nga baamu aaya boobu li tolloog 635 fois boo noppee ci aaya bi boo ko baamu 635 nga mottali saar bi boo paree ci loolu nga bind nga teg ci waradallahu lazina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafa allahu almuminina qitaalan wa kaana allahu qawiyan azizan moo ngi nekk ci suratul ahzab aya 25 loolu it aaya boobu da nga koy bind 161 fois boo noppee ci loolu nga teg ci suratul fiili boo paree nga teg ci tabbat yadaa ba mu jeex nga bind ko boo paree nga teg ci falax ak naasi bu ci nekk benn yoon boo noppee ci loolu nga tëjee ko salaatul fatiha wala salaatu boo mun nga daal di koy def li nga xam ne moo di càngat bu la neexee nag mun nga koo bind ñetti yoon benn bi nga def ko ndoxu naan di ko naan benn bi nga def ko téere takk ko benn bi nga def ko càngat di ko sangoo ci kàttanu yàlla wallahi lazim billahi lazi la ilaha illa huwa képp ku lépp lu mu fekk